أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم tey incha allah ñu ngi fas yéene waxtaanee nag lu am solo lu ñu bëri dul bàyyi xel mais lu am solo la mooy or bisu sikk. lan mooy bisu sikk ak ku ci or lan mooy àtte bisu sikk ci ni ko imam Malik gisee mën na taxaw ñaari taxawaay. benn bi mooy da nga xëy or ci xibaar boo xam ni ka nga xam ne moo joxe xibaar bi ni weeri feeñ na ab kàccoor la, kuñ jam la, kuñ dul dëggal waxam la, ab kàccoor nekkul commande de bis na ñëw ñu wax commande yan melokaan lay yor. ku ko yorul kooku kenn du nangu sa at. su ko defee ab kàccoor su fekkee nga xam ne moo toog daal di ne weer yi feeñ na léegi yow nga dem ba ci suba ga dégg ni ki ko wax nekkul koo xam ne sax jullit la wala boog ko ab naafeq la wala boog koo xam ne la koo xam ne mbàndaari la bis boobu war a cee or. wala ki joxe xibaar bi nekk ab jaam ci jaam bi nga xam ne moom la islaam xam. waxuñ jaam ñun xam ñun jaam ñun xam mooy sa doomu bàjjan ak sa doomu nijaay ak wala gis ko mu ñàkk doole rek nga ni kii déedéet. jaam ni ko islaam xamee mooy koo xam ne dafa bëgg a teqatal sa diine nga ne ko doo ko fi teqatale mu song la nga ngeen songoo soo ko jàppee muy jaam su la jàppee ngay jaam. islaam nag balaa songu moom dalay avertir oo la wax ak yow. li ñuy dégg borom xam-xam yu bari léegi naan jaam moom jarul sax ñu koy waxati waaye jaam amatut waaye jaam mun naa am ndax damay joxe rek exemple Amérique juróom fukki réew la ak ñaar ñu ngi génn lu bari ci wàllu technologie. ñoom ci seen bopp ñoom borom doole yooyu nag ñu ngi lënkaloo seen biir fa seen indi beneen àddina bu bees ñuy dox ci seeni waaw. loolu nag ñu ngi bokk na ci loo xam ne ràññeeku na góor jigéen ñi ñu gis ñoom ñu ngi wër di ko officialiser fi mu nekk am na ci ñu ngi signé réew yoo xam ne signé nañ pour ni loolu du fa dili comme neex na ko def. doole jooju ñuy màng di ñëw su fekkee jullit ñi ñàkk nañ fayda dina dugg ci ñëpp. noonu ñu màngee góor jigéen màngi ko nag lépp loo xam ne football bi gagné nañ ko macha allah. football fexe nañ ba di ci génn ay milliards yoo xam ni kenn ku nekk sa doom dëgg bu nekk football kat. wala pecc ak wëy def nañ ci milliards yoo xam ni kenn ku nekk bëgg na sa doom nekk artiste nga am ci alal ji. ñooñu lañ ñuy xoose ni ñu ko xoose. bis nag mën naa ñëw ñu ne nag yéen seen nodd yi ak seen julli gi soof nañu bu fi kenn dotti julli gi sax bu fi kenn defati parce que réewum démocratie la waru la ñu tànqal. su boobaa jullit ñi dañuy fekku bañ ni leen nag kenn taxul ñuy julli yàlla tax ñuy julli ñun nag suñu fi jullee ñu reyante ak yéen ngeen ñu continuer reyante yi ngeen julli ñu commencé leen dóori fetal su ngeen di julli si ngeen indaale seen fetal ngeen xeex ku ngeen fa jàpp nag jàmm la. ba léegi guerre mën naa am ndax wax feeg diine ngi dem képp ku ko bëgg gàllankoor boo ko fas yéene see joxe bakkanam sa joxe sa bakkan soo jàppee kooku ab jàmm la. kon ab jaam ci ni ko islaam dégge su fekkee moom moo joxe feeñu weer kenn du ko déglu. su fekkee ab jigéen la ñu baal ñu àq moom itam bokk na ci ñi lim ni su fekkee moom moo joxe xibaar bi doyut. ñoom benn pàcc bi loolu la. su fekkee nga xam ne dafa jóge ci ab kàccoor wala ci ab jaam wala ci ab jigéen loolu daal nee nañ nga xëy or googu wóorut
or googu nekkul or boo xam ni bu fixe la ndax waxoon nañ ci ginnaaw nan la ñuy oore dañ koy gis ak bët ña koy gis lu mu néew néew nañ man ñaari nit ñaar ñooñu nañ maandu wala bokk mbooloo gis ko waaye su fekkee conditions yi rempliruñ ko kon nañ xam ni koor gi yaa ngi or ci sikk. ñaareel bi ci ñoom niñ ko gisee mooy asamaan si dafa am niir kenn gisul weer wi amul fenn fuñ ko gis léegi yow nga ni gisuñ ko waaye xam na ni war naa mën a feeñ ba tax na kon man suba dinaa oor kon léegi su fekkee teguñ ko bët nga xëy oor sa koor googu duñ ko compter comme ku dugg ci weeru koor kon loolu mooy bisu sikk mooy xibaar bu jóge ci jigéen wala mu jóge ci jaam wala mu jóge ci kàccoor wala nga xam ne nit ñi gisuñ ko mais yow yaa après sa après bopp rek commencé oor léegi nag soo ci ooree nag lan mooy sa àtte su fekkee nga xam ne duñ koy oor dangaa oor ni fas yéene naa oor mu nekk gàtt nga wu mooy fas yéene naa fi rek pour am tuyaaba sa oor dana nekk ci wér mi ñëw na weer wi dafa xiin wala da doon taw nga ne man de comme que awma xibaar suba de fas yéene naa oor waaye nag suma koor gi may oor suba jublu ma ci weeru koor dama ci jublu rek wooru gàtt nga wu woor googu wér na kooku sopp nañ ko nga def ko dara nekku ci su fekkee nga xam ne danga ko oor nga ni suba de comme que weeru feeñu suba de bëgg naa ci oor fay ci suma bisu daaw ba kooku mën naa nekk mën nga fay na weer wi dina feeñ ak du feeñ far mu gont di taw wala boo kenn gisu ko nga ne man de xam naa digguma fenn weer wi waaye suba fas yéene naa oor ngir fay suma bisu daaw ba kooku yi dara nekku ci su fekkee doomu adama dafa giñ islaam daf ni daf koy kafaara nag bokk na ci or ñetti fan waaw wala fukki fan laati benn la ci ñetti fan wala fukki fan a ngi fàtte koor googu sañ nga ko ci or ci bis boobu waaw nga xam ni su fekkee da nga giñoon ni man de giñ naa ni nangam far la nga giñoon mataloo ko war nga or ñetti fan jañe ko koor googu mun nga ko def ci bis boobu wala nëzër mooy nga ni suba de nëzër naa or baatu nëzër dafa dëgër nag bor la kooku itam sañ nga ko def ci bis boobu kon sañ nga ko def ndax yaa ngi ot lu wóorul waaye nag yii ñu wax ci kaw nag far bañ xëy suba fekk na déggo benn xibaar ne weer wi feeñ na big ci ñu wóor mun na taxaw taxawaayu koor mun na taxaw taxawaayu fay bis mun na taxaw taxawaayu lépp waaye nag soo xëyee far dégg ñu ne démb kat weer wi feeñ na courant coupé woon moo tax dégguñ ko wala bokk xibaar yi parce que léegi la lu xew rek ñu mën ko dégg fa nekk waaye jafe woon na nga dem ba ca suba ca bëccëg ba nga dégg ñu feeñoon na biig kooku su fekkee wax nañ ko kon na nga xam ne sa or bi nga doon fay yàqu na da nga continuer or gi or bi nga waroon fay yàqu na te mënoo ci oru weeru koor aussi kon ñaari fan di ko fay weeru koor yi bisu weeru koor yi nga xam ne ñëw na tey donte yaa ngi or di nga ko fay parce que yéen wàlle woo ko woon biig ndax mënoo yénne lu egseegul te itam mënoo ci fay bis parce que dafa nekk ci bisu weeru koor su fekkee nga xam ne loo doon fay la da nga giñoon boobu da nga koy fayaat yàqu na su fekkee nag da nga ko néseroon nga ne néseroon naa or suba
far ci suba ga di weeru koor kooku doo ko fay parce que nësër bis bi nga waxoon ci nga nësëroon bis boobu jamono jooju rek la concerné doo ko fay kon loolu lu jar a bàyyi xel la su ko defee su fekkee nit ki daf ni aman daal comme que affaire bi dara wóoru ci amul rajo wala amul télévision wala courant daa coupé wala daa xiin te dégguma benn xibaar man daal maa ngi or fas naa or suba su fekkee tombé naa ko weeru koor muy sama premier jour su fekkee tomb ba la weeru koor bon ma def ko muy naafila kooku su fekkee nga xam ni far lam xalaat am mu fanaanoo yéene bi far ba mu xëyee ba ci suba gi bi ñu demee ba 11h mi ngi or far dégg ñu ne weeru kat feeñoo na biig gis nañ ko Tamba gis nañ ko Kédougou gis nañ ko Ndakaaru fekk mi ngi ci koor amul droit dog ñoom parce que dugguñ ci weeru koor day continuer koor waaye bis ba daf koy fay donte yéene woon na ko waaye yàlla kenn du ko jàmm ci sikk te ma ngay sikki sàkka ci ndax koor gi suba la wala du suba kon soo ne man suba su fekkee tombé naa koor muy sama première su tombé nag moom muy naafila far mu tombé ak moom teewul bis boobu di ko fay léegi nag nga dem ci suba ga far dégg ñu ne tey kat koor la ñun la yow kat sa yéene biig mënul yóbbu koor gi taxul nga sañ a dog da ngay continuer or bi soo tayee dog nag di nga fay di nga kafaara di nga fay di nga or ñaari weer yu tegaloo wala nga la juróom-benn fukki miskin wala nga goreel jaam ndax dangaa tey dog ci bis boo xam ne bisu weeru koor te kenn sañu saa dog te ngay jullit mi ngoog ginnaaw bi nga xam ne wóor na ne daal weer wi feeñ na yaa ngi gis fekk nga ooroon su fekkee nga xam ne da ñun la sa koor nga mën a taxawaayu koor gàttanguwul la rek la sañoo dog nag waaye di nga fayaat bis bi nga ne comme que dama ko nar a fay kay kon naa lekk naan soo lekkee naan di nga fay di nga oraat ñaari weer yu tegaloo fay ko wala nga goreel jaam wala nga leen juróom-benn fukki miskin su ko defee loolu mooy bisu sikk bis boo xamee ne dara wóoru ci bugg nañ nag su fekkee leeragul mi ngi doon taw wala asamaan si daay xiin wala boog courant bu coupé amoo benn xibaar wala boog fa nga nekkoon mën na fa am information sopp nañ comme que wóoru la ndax weeru feeñ na soo xëyee nga xëyaale koor nga xëyaale koor ba mu naaj su demee ba naaj nga dégg nag ñu ne feeñul su la neexee dog xëyaale nga koor ba mu naaj nga dégg ni weeru jët ji feeñul si ngaa dog waaye sooy xëyaale koor nag ba mu naaj nga dégg ni weer wi feeñoo na biig sañatoo dog te soo dogee di nga fay di nga kafaar kon loolu moo nekkoon tey waxtaan wi incha allah bés ba ak jàmm